bi parce que bi muy ñëw lii këyit la woon léegi lañ ko def ci kii beeg yu mel noonu WhatsApp bi mais këyit la woon mu ni képp ku ko jot nag moo xam këyit bi nga jot wala message bi nga supprimer ko wala nga xotti ko wala nga sànni ko wala nga réere ko nee na ci bis boobu jàppal ni yow am nga bakkaar bu rëy képp koo xam ni nag liir nga ko te publier ko xamal ni yow ëllëg yowmal qiyaamati dana la sori mbugal bi dana la sori yërmande yàlla wal iyaazu billah mu ni nag lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku na ci moom ni ko lii nanga ko ci biiri nelawam ni ko nanga ko jottali ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité tey fii nga xam ne mooy xaramu sharif te mooy madinatul munawwar ci sama rawdu bi nga wax leen ni yowmal xiyaam da jege na bu boobaa nag lu ci des mu ni fastaghfirullah na ngeen ni jéggalu yàlla ngeen ni baril al istighfar wa tuubu ilayhi ngeen tuub jëm ci yàlla te ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér wax ni lillahi ashaddu faraxan bi tawbati abdihi min ahadikum bi rahilatihi mu ni mbokk yi yàlla dina bëgg keroog bu jaam bi ñëwee daw riir ut si ci moom di tuub si nee na ni ngay jëlee sa oto bëgg tukki bi ñor la nga jël sa 4x4 mu jël la yóbbu la ci lu gaaw ni ngay kontaanee ci waruwaay boobu nee na yàlla keroog booy ñëw ci moom di tuub nu ko raw noonu lay kontaanee ci tuub boobu kon mbokk yi dellu leen ngeen tuub mu ni lii gént gi mi ngi amee bisu altine te ku ne xam na ni bisu altine fadail yi ci nekk wa mazaya ak ngëneel yi la tuxsa wala tuada kenn mënu koo lim ndax bari mu ni képp koo xam ni taxaw na nag ci tasaare ko ci 30 page moom nga jël 30 fooy nga tasaare ko ci publier ko joxe ko wala nga jël 30 nit yoo xam ne xam nga leen nga publier ko par WhatsApp wala par Facebook ci nee na ci ndénkaane bi nga defal ko jullit yépp nee na wér na ni fa inna allah wér na ni suñ borom subhanahu wa taala yuzilu dana dañal anhu ci waa jooju nga xam ne moo def loolu alhamma tiis wal ghamma ak njàqare wa yuwassiu muy yaatal alayhi ci moom risqahu wërsëgam bu boobaa nag wa yaxullu lahu mashakilahu wa yarzuquhu xilaala 40 yawman taqriban yàlla dana régler solution yi régler problème am yépp incha allah te dana ko wërsëgal lu mat 40 jours ci nattale incha allah nee na xam naa ni am na koo xamante ni taxaw na ci publier na ko 30 personnes ci 30 fooy nee na bi mu ko defee yàlla wërsëgal na ko 25 alfan defal na ko ci ay junni ci alal nee na comme ni nga xamee ni am na keneen tamit koo xam ni publier na ko ci 96 moom it ci ay page ci ay fooy yàlla wërsëgalee na ko moom itam ci junni ci 96 ci ay junni waaw nee na xibaar nañ ko nag ni ko benn waay jot na ci ndénkaane lii daan koy weddi waaye bi mu ko weddee rek fa faqada waladahu bi nafsil yawmi nee na ci même jour bi ci lam ñàkk doomam nee na nag lii amul lenn luñ ciy sikki sàkka gëm leen yàlla woone leen pour ngeen gëm yàlla su ngeen gëmee yàlla ba pare ngeen jëf-jëf ci yiw fa aminu billah ya ibadallah gëm leen yàlla wa amalu saalihan ngeen jëf-jëf ci yiw xatta yuwaffiqana allah fi amalina wa yuslix lana sha'nana fi dunya wal axira nee na suñ ko defee ba yàlla dina insha allah jël suñu mbir dëppalee ko kon niñ ko bëggee ci suñuy jaamu yeeg suñuy lépp bu ko defee mu defal suñuy mbir yépp ci àdduna ak alaxira mu yërëm ñu ci yërmaneem googu insha allah nee na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla gëm yonenteem bi dëgëral yàlla jàppale ko ci tasaare diine ji jàppale ko dimbali ko topp alquran ak leeram ak lim àndal ci wàccuwaay ak ci lépp lum ci nekk nee na gaa yooyu de ñoom ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñooy ñi nga xam ni texe na yàllaa ko wax ci alquran subhanahu wa taala ci suratul araf mu ni ba tey mbégte ñeel na gaa yi nga xam ni ñoo def loolu ci àdduna ci àllaaxira mu ni ba tey ci alquranul karim mu ni yàlla dana leen saxal ëllëg yowmal xiyaama
wala fii bu keroog buñ leen di laaj ci bàmmeel dana saxal seen tànk ci njub saxal seen làmmiñ ba ñuy tontu boo xam ni dafay jub insha allah comme niñ ko bëggee. mu ni nag yàlla dana sànk képp koo xamante ni daf daan def lu ko neex. yàlla dafa daan sànk képp koo xam ni daf daan tooñ di ndëngte ndax yàlla kat moom mooy def lu ko neex. fa'aalun lima yurid wa yaf'alu llahu ma yasha ma nga ci suuratu Ibrahim ko defee ñu bàyyi ko xel. nee na mbir mii nag mbokk yi du fopp du caaxaan fexe leen ba ngeen publier ko ba ngeen envoyé ko lii nii ku ne nanga ko jéem a envoyé ginnaaw 96 lu mat lu toll balaat boo ko liiree ba pare 96 ci ay waxtu boo ko liiree bala mu ko mat nanga ko envoyé ci boo ko jàngee ba pare insha allah. nee na tam am na kuñ ko yónnee woon ci kenn ci liggéeykat yi bi mu ko séddalee ci sensé ndeysaan am na réussir bu rëy boo xamante ni ci commerce am la woon moo xam fooy moo xam lu mu déposé woon ak yu mel noonu ci commerce lu mu doon bëgg waaye daal réussir na ko ci xibaar ndeysaan ñu wax ko comme ni mu ko bëggee woon insha allah yàlla defal na ko. nee na tamit yegg na ci benn docteur benn médecin mu neenal wax ji sàgganee ko waaye bi mu ko defee rek ci la dajeeg ndërmeelu daanu ci oto boo xam ni daf ci duggoon xëy na da doon tukkeeg yu mel noonu bu def accident wala iyaadu billah mujj na nag moom kooram boobu daal di gaañu ndeysaan mu mujj faatu ci accident boobu kon fa tabarakallah ëpp naa wet. nee na ba tey yegg na ci benn ci koo xamante ni entrepreneur la nee na moom it mu sàggane ko waaye ci bi mu ko sàgganee rek ci la doomam ndeysaan bu mag daal di faatu ci xam ni mooy dëkku arab yi koo xamante ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. moo tax mu ni maa ngi yaakaar képp ku ci jot nanga ko envoyé 25 personnes insha allahu soo ko defee yow mi nga xam ni yow yaa ko envoyé yàlla dina la bégal insha allah ci bisu 4e jour bi insha allah li nga bëgg yàlla defal la ko. mbokk yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki internet yi yéen ku nekk xam nga ni seen tey Ousmane Ndiaye moo ñëwaat yàgg nañoo def faj diabète de type 1 ou de type 2 wala ngay jël glucose sa taux de glucose yokku wala ngay piqûre am insuline indi la leen benn solution muy tee diabète nag li ko tax a jóg mooy ga diabète yow mi amee diabète day wàcce diabète bi ba nga xamante di nga mën a commencé waat jëlaat sa sucre normalement donc avec des résultats avérés ñu ñëwoon indi leen ko. posologie bi nag mooy sous forme de Lipton la benn sachet ngay jël bu yur ko dans 1 litre d'eau di ko jël tasse matin ak benn le soir après chaque repas su ko defee incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam day dem ba taux de glucose bi day normalaat nga commencé waat reprendre di lekk sa sucre ci lu gaaw ci loo xamante ni xëy na du yàgg au maximum 6 mois.